suñu jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne daal bi li ko waral ci cosaan la rek ndax sëñ Amadou Fa Jamañang mi nga xam ne tey mooy ay maamam ñoo yar Cheikh moo yar sëñ Mor Khoroja ci wàllu tërbiya ci diggante moom Serigne Touba moo tax ñu ñëw de dal fii ci moom war a nit ku xam ne nit ku yaatu la nit ku baax la nit ku tabe la nit ku bari teraanga la ñu ñëw dafa daal waaye bu ñuy ñëwee nag ñu nit duñ indi suñ teraanga ndikkee jébbal ko ko mu booleeg dem am jàllabe ko dal fi màggal gi nag moom comme ni ko sunu góor ga daan waxee màggal dañuy wax ne bi ko sëriñ bi sosee bees sax maanaam bi mu ko santaanee mag ñi tabaskiwaat lañ ko tuddee woon waaye ñu dem ba mu ne buñ ko tuddee tabaskiwaat day dem ba nekk biddaa te ñoom kilifa yooyu duñ dox ci biddaa mu ne kon ak cant la cant googu nag moo waral ñu dajee si fii ñu ne ci jamono sëñ Fallou ñii ne ci jamono sëñ Moustapha waaye sunu sëriñ daal noonu nag woote ba njëkk a woote fii ci Touba ci cant gii sunu sëriñ Cheikh Moussa nee na moom la bàyyam yebaloon mu teew si ba léegi nag delluñ ci gannaaw waxtu wu ne rek woote bi jotee dañ def liñ man dajale liñ xam dikk teew si sant ba cant jeex ba ñu yeewi mbooloo mi ñu bokk ci ñi yeewi yeewee ko delluwaat. rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa Ndiamé TV ñu ngi leen di nuyu bu baax tey am mbégte ci seen liggéey bu baax ak seen taxawaay bu rafet leen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal dimbali leen comme maam ma Khoroja ak Serigne Touba bi mu wootee yoon wi maam ma Khoroja bokk na ci ñi ko wuy si rek yàlla def Serigne Touba ci jataay ba fekk fa sunu maam Ahmadou Fa Jamañang mu daal koy booleeg moom ne ko boole naa la ak jëmm ji di moom Mor ma Khoroja mi mel dama laa jox mbuus nag mbuus mi nga wulil ma ko ba mokk ba nooy indil lii dem ci mbuus moom naa ko ci defal sama bopp maa mooy na ko tërbiye goo xam ne gi day wulli mbuus mi ba mokk rek ba mu nooy ba mu mel ni ñu ko war a defee rek mooy maanaam na ko tërbiye bu ko tërbiye ba li mu war def ci moom ci tërbiye gi lépp bu noppee rek sëñ Tuubaa ne ko maa ciy def lii dem ci ndab li nag mooy léegi mu ko defee rek noonu mooy li sëñ Tuubaa boole sa Ahmadou Fa Jamañang ak maam ma Khoroja maam Mor ma Khoroja di loo xam ne nag maam ma Khoroja nag bokkoon ci keroog ba ko sëñ Tuubaa di yeewi ab kaamil la ko jox ne ko na nga ko fonk bu baax te loolu nag xaas la juree ndax sëriñ Tuubaa day alquran moom ñi mu koy jox da nga koy wàññi ndax moom fonkoon na ko foog nga xam ne kii comme koy jox rek beneen mbir la mbirum baatin lay doon daal moom la ko jox moom la ko dénk sàmmloo ko di ko ci liggéeyloo ci biir loolu nag moom Mor ma Khoroja moom yàlla dafa def mu am doom joo xam ne ñu koy wax Cheikh Moussa di koo xam ne baayam moo ko daan yónni ci Sayxul Xadim ci Sëñ Tuubaa ci njaareem ay gam bi lem la ko daan jox la ko daan yan mu di ko bu ko ak i addi ak gam bi lem te ne ko nag sa loxo sëñ bi rek bu ko jox kenn loolu ko baayam daan sant mësa ñëw ci njaareem te bëgg ak si kër sëñ bi du nangu
jaarale loola ko baay bi yónni ci loxol kenn sëñ bi rek ak loxol loola mooy tawfeexam ci mu jokkoo ak sëriñ bi directement loolu nag ci la amee xaas yoo xam ne la sëriñ Touba defoon ca baay ba mu def ko ci moom ci mu am ngërëm moom ci liggéey boobu mu ko doon yónni mu koy indi ca la amee tawféex yi sëñ bi defar ko def ci moom li mu def ci moom muy xaas ju rëy nag sax Moussa nag liggéey maam ma xuraja moom yaatal na ko lool développé ko lool waaw ba nga xam ne fii mu àgg ci ñi sëñ bi defar ci kër yu mag yi yaakaar naa ne ñi ko ci ëpp ak yaatal ak defar ak mbooloo yaakaar naa ne ni ko ta xam waaw bu ko dee xool rek day mel ni moom mbooloom moo faw ko mbooloo yëpp daanaka bu ko dee set bu ko defee rek loolu di tawfeex ju rëy a rëy Ahmadou Fadiama Niang moomu nag nga xam ne moom la Serigne Touba boole woon ak maam Mor Khourédia mook maam Njoogu Mati maam Mati Bousso mook maam Jaar Bousso ak sëñ Bousso bi ñoo bokk ndey ak baay maam Mati Bousso moomu moo jur maam Njoogu Mati mooy magi Ahmadou Fadiama Niang ñoo bokk benn baay seen baay di tafsir Baara Xuja Niang ca tun afe gee ca Saalum waaw tafsir Baara Xuja moomu mi ngi aawaloo maam Mati Bousso di taaw maam Astawaalo ma ca naawel di magi sëñ Bousso bi di magi maam Jaar Bousso ñu bokk ndey ak baay moom laa aawaloo am ca sëñ Joogu Mati Bousso ni ko dakkante ci yaay ji maam Mati Bousso moomu maam sëñ tafsir Baara Xuja jëlaat soxna suñuy wax Fadiama Baati Mbakke muy yaay sëñ Ahmadou Fadiama Niang nga xam ne sëñ Ahmadou Fadiama Niang moo maam Njoogu Mati moom ñoo bokk benn baay di rakki maam Njoogu Mati maam Njoogu Mati moomu nag mooy kii jëloon Ahmadou Fadiama Niang jëbal ko sëñ Tuubaa itam nag kese ba gudd la na lu ko jiitu loolu du xaj ci émission bi waaye noonu li la demee ñoo bokk benn baay tey seen ndey it noonu la bokkee ndax Maam Asta Waalo mooy bàjjani yaay Ahmadou Fadiama Niang kon ba tey foofu te Maam Asta Waalo moomu mooy juru Maam Mati Bousso mu juru Maam Njóogu kon noonu la demee Ahmadou Fadiama moomu nag c'est Maam Njóogu Mati moomu mooy ki ko booleeg sëñ Tuubaa bi mu jógee ci tukkeem bu yàgg boobu nga xam ne xese bu rëy la bi mu ñëwee ànd ak soxna Xari Bousso soxnaam mooy leen taawu sëñ Bousso bi doomi nijaayam ak ñaar doom yi muy soxna Fat Niang ak sëñ Baara Niang ak maam Ahmadou Fadiama rakkam jooju ak ku ñuy wax Abdou Kumbaan Niang ñooñu ñëpp la maam Njóogu Mati àndal fekk sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor fekk sëñ baa ngi doore woote yoon wi képp sëñ maam Njóogu Mati jëbbal leen sëñ Tuubaa ñoom ñëpp kon nga xam ne kon maam Njóogu Mati moom moo jur Cheikh Mamadou Lamine Baara Niang imam di jërbaatu sëñ Mbàkke Bousso ndax yaayam ak sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mamadou Lamine Baara Niang moom nag mooy doomi maam Njóogu Mati mu jur sëñ Abdourahmane Niang mi toog ak ku ñuy wax Serigne Saddax Niang ñoo nekkoon fii sëñ maam Mor Khourédia itam moo jur Cheikh Moussa itam ne wax naa leen ni mu yokkee liggéeyu baayam ba ak ni mu ko tasaaree ak ni mu ko fi mu ko yóbbu wax naa leen ko moom lu ci mu jàll waaye njaboote Cheikh Moussa it ñi mu fi bàyyi tàmbale ko ci Alhaji Kiba Cissé seen taxawaay rëy na lool matale na lool ba ci Cheikh Aliou Cissé mi ba ci sëñ Adama mi ak sëñ Modou ñoom ñëpp daal la seen bàyyi sumboon ci jaatal ci defar ñoom it saytu nañu liggéey boobu ku ne gis nañ bu baax daal seen taxawaay ci sàmm li fi Cheikh Moussa defar
ak fi ñu ko yóbbu fi ñu ko yaatale ak ni ñu ko yokkee ni ko seen bàyyi defee ci wajuru moo waaw kon loolu moo tey ñu leen ci sant leen ci gërëm bu baax a baax di ñaanal Alaaji Keba Cissé yàlla dollu ko ay leer te Sëñ Aliou Cissé itam suñu borom may ko ak wér ak fanu gudd ba li nga xam ne fas na ko yéene liggéeyal baayam ba ci tarixatu ci yoon wi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ànd ak ay rakkam yëpp ci barke ba Sëñ Tuubaa waaye man nag suñu borom moo nu boole moo boole ñoom te boole gi mu nga tàmbalee ci ni Sëñ Tuubaa boole woon sama maam ak seen maam rek mooy dox ba suñu diggante ni mu demee rek ñuy man maay ñoom ñooy man ci saahir ak ci baatin di leen ñaan nag suñu borom rek boole ñu tawféex ba li yéene ànd ci wéyal liggéey bi suñu borom defal ñu ci tawféex bu baax a baax barke Sëñ Tuubaa jërëjëf